إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وجاء ñëw rajulun benn waay alquran du ko tudd waaw du tudd turam moo tax mu'minu min ali firawna rek ngay dégg gaa ñi di wax parce que turam rotut ci alquran waaw turam ñëwul ci alquran min mubhamatil quran dafa am lu ñu tuddee mubhamatul quran am lu ñu tuddee mubhamatul hadis mooy baat yi nga xam ne dafa rot ci alquran te alquran leeralut kan lañ ci jublu wa qaala qaa'ilun laa taqtulu yusufa qaa'ilun aji wax kan la wa qaala rajulun mu'minun benn waaye bu gëm te bokk ci waa firawna kan la waa balaa xam ne li tax tuddut ko waa ji day nëbb alquran nëbbale ko parce que bu tuddoon tuuram rek mu feeñ waa ji nag day nëbb parce que dafa gëm ne ci famille bi ba noppi tey nëbb ngëmam ki moo tax alxuraan du jaar ci turam yasha di daw di waaxu bi muy ñëw bi mu ñëwee mu ne xaala mu ne ko yaa Muusa yow Muusa inal malaa naka mboola mala mooy gàngoor gi daroon firawna ila firawna wa malaihi mu ne ko inal malaa naka mbooloo ma ya tëmbiruuna ñu ngay diisoo bikka ci yow kon yow yaay mawdoo ba yow la ñuy diisoo naka lañ lay def lan moo tax ñu diisoo li yàqatuloo ko pour nañ la rey faxru génnal dëkk bi indi naka man mina naasihina bokk naa ci way laahee biir lakka ñaala dama ñëw na pour laahee la biir génnal bu ñu lay jàpp di la rey kon Moussa loolu la ko génnee Égypte boobu am na 30 ans ay fa ca saa sa xaraja génn na moom Moussa minha bàyyi ko ca dëkk ba muy génn yoon la woo xam ne préparé wut ko wutul sëri ca te diggante Égypte ak Madiana doxab juróom-ñetti fan la Moussa daf ko dox te ba muy génn dëkk ba dafa génn ak kuy daw préparé wut lekk ak nangam waaw boo demee ci yenn téere yi lu mel ni atlasul quran moom dana la deseneel fi Moussa jaar ba muy dem aywa ak ba muy tourner fi mu jaar bi muy ñëw aywa ak fan la mun fa situé waaye ñuy xoolee carte géographe bi da nga gis loolu kon Moussa génn na jógee Égypte mu nga jëm Madiana te diggante bi doxat juróom-ñetti fan la Moussa nag préparé ko di yoon wi bu may génnit xaa'ifan mbir ma muy aji ragal yataraqabu di fuglu ba léegi xam nga kuy dawee ci ab dëkk rayee fa nit yaa ngi xaar danañ la dab wala duñ la dab ak buñ la dabee danañ la jot wala duñ la jot kon Moussa ba léegi yataraqab muy xaar xaala mu ne rabbi yow sama borom najji ni yan ma musal minal qawmi ci nit ñi az-zaalimiina yi da way tooñ mooy Firawna ak ñi mu àndal li ñu dégg ci aay yooyu mooy sant xiwal ak borom bi ndax Moussa bi ko yàlla jéggalee daf ko sant ci fasante moom kóolëre ne ko gannaaw lii dootuma taxaw mukk ci wetu ab tooñkat di ko jàppale waaye dinañ déggee ci aay bi bonuk xàndandooru ab dof wala xàndandooru ku beew innaka xawiyyun mubiin xànd ak dof waaw baaxul xànd ak ku beew baaxul nee na israel bi ak beewam wala ak ndofam moo sabab coono Moussa bi lépp waaw coono bi Moussa jànkuwante lépp waajee ko sabab waaw ci ñàkk a xam waaye dinañ dégg ci aay bi war gu ñu war a laahee biir nit ki parce que gis nga kii dem na ci Moussa di ko laahee biir na ko génnal dëkk bi
ragal dafa am lu ñu tuddee alxawfu at-tabi'i mooy ragal boo xam ne c'est naturel kooku duñ ko sikkalee nit dontelee ab wëlli yu la dontelee ab yonent la ndax alquran saxal ne fii ne Moussa dafa ragaloon loolu xawfu tabi'i la yàlla noonu la bindee nit. wala ma tawajjaha ba nga xamee ne jublu na moom Moussa tilqaa Madyana ca wàllu Madyana léegi nag mu nga jëm Madyana xaala wax na asa rabbi amaana sama borom an yahdiyani mu gindi ma sawa as-sabili teg ma ci diggu yoon Moussa xamuloon yoon wi léegi nag mu bañ a réer mu ñaan yàlla yàlla teg ko ci yoonu jub ba mu àgg fa mu jëm te du sànku ci àll bi wala maa warada ba nga xamee ne root na maa a Madyana ndoxam Madyana boo demee bay jub Madyana dafa am benn ndox bu fa nekk boo xam ne waa Madyana foofu la ñuy nàndalee seeni jur waaw am na benn mos naa ko fi wax benn film wala benn cassette bu ñu fi génne woon mu tudd ardul quran nga xam ne bépp place bu alquran tudd ñoom dañuy dem ba ca place ba ñu filmer ko ba noppi jàng aaya yay wax ca place booba waaw jàng aaya yay wax ca place booba ne la place bii la alquran di wax nga gis gaañaa ngi taxaw ñuy wane boo demee ci cassette boobu dana la wan maa u Madyana waaw ci cassette bi ba léegi ndox maa nga fa waaw mel ni asaabul kahfi encore seen xaj ba Yaxya kaangam bopp ba ku mel ni Firawna façon yu mel noonu yooyu lay wane waaye loolu encore def nañ ko téere mooy atlasul quran am na téere kon ba mu demee ba root ndox ma mooy ba mu fa àggee wajada dafa fekk àllee ca ndox ma ummatan am mbooloo mina naas ci nit ñi yasquna ñu ngi nàndal seen jur mu fekk fa am mbooloo ñu nga yor seen gàtt di nàndal waaye wa wajada fekk na min doonihim wëlis mbooloo moomu imra'atayni ñaari jigéen gis na fa ñaari jigéen yoo xam ne tazudaani ñoom ñu ngay dàkku seen jur ga dàkku mooy jur gi bëgg naan ci ndox mi nga dàq ko di ko tere loolu mooy saada yasuudu waaw bokkul ak zaada yaziidu bokkuñu ñoom ñëpp ay wëf lañu kon mu ngi leen di dàkku ñaari jigéen ña ñu ngay dàkku seen jur ya maanaam ñu ngi leen di tere ñoom ñu naan xaala Moussa ne la waaw maa xat bu kumaa yéen lan mooy seen mbir yéen ñëpp a ngi nàndal au lieu ngeen nàndal ngeen di dàq seen jur ñu bañ a naan xaalataa ñaari jigéen ñi na ko ñun de la nasqi du ñu nàndal xataa yusdira lu dul mu gongi arihan u sàmm yi gongi mooy rooti bay ñibbi loolu ñu tuddee gongi waaw ñu ne ñun du ñu nàndal mukk lu dul nàndalkat yi dañoo nàndal ba pare ba dem muy benn wa abuna te sunu papa sheykhun mag la kabirun bu màggat foofu jigéen ñi lay nañ mooy ñaari xale jigéen yi lay nañ lan moo leen tee nàndal seen jur joxe na ñaari lay benn bi mooy ñoom dañuy xaar ba nit ñi dem ba nga xam ne wéet nañ fa ñu doog a nàndal lan moo waral loolu ñoom dañ doon moytu buuxante góor ñi ak jaxasoog ñoom loolu tax nanguwuñoo ànd ak góor ña di nàndal ñu dem toog fële dàq seen i jur bu ñooñu paree nag ba dem ñoom ñaar dong ñu def fa ñu doog a nàndal seen i jur li ngay déggee ci loolu mooy moo tax boroom xam-xam dañuy wax ne condition jigéen pour mu liggéey na fekk fa muy liggéey fu mu doon boo xam dafay jaxasoo góor ñi waaw moo tax am na ay liggéey yoo xam ne islam du permettre jigéen bi muy ko liggéey ndax natiiru liggéey ba la mu laaj waaye mooy benn ñaareel ba lay tàngal liggéey dafa nekk daruura ñii lay nañ ko nee nañ seen papa moo màggat taxamul doom ju góor mënu fii ñëw di nàndal kon ñëw fi sës kon ñoom dañ faa sës moo leen yóbbu ci loolu waaye bu fekkee sësuñ fa duñ ñëw kon jigéen pour mu liggéey moom tamit boo demee wax nañ ci lu bëree bëri ci aaya bii wax la kulli xel ñoom lay nañ ñaar pour bañ a jaxasoo góor ñi deuxièmement seen papa mag la waaye dañ ci dégg ne encore comme ni ñu koy waxee fii góor baax na jigéen baax na léeg-léeg yenn liggéey yi jigéen ji mën na ko taxaw jàppalee ko baayam
parce que Suhayb bu amuloon doom ju góor moo tax doom yu jigéen ñi ñoo taxawaay booba biñ ko waxee loolu fa saqaa dal di nàndal lahuma ñeexal leen Muusaa dal di leen nàndale seen jur ga ba mu leen nàndale ba noppi su ma tawallaa topp mu dëdd ila zilli jëm ca ker ga dafa am benn garab bu fa nekkoon ne garabu siddéem la Muusaa bi mu leen nàndalee ba pare dafa dem dal di toog ci ron garab ga jigéen ñi dal di dem ñibbi bañ demee seen papa ne leen waaw yéen gan gaaw ngeen ñëw tey de parce que dañ daan yàgg ndax danañ xaar ba nit ñi nàndal ba dem ñu doo ko nàndal tey nag ñu gaaw a ñëw lool seen papa ne leen yéen gaaw ngeen di ñëw de lu tax ñu nettalil ko ne ko ñun daal benn waaye moo ñu fa fekk moo ñu nàndal bu def ni bu def na wax ba noppi fa qaala Muusaa dal di wax na rabbi yow sama borom inni naka man faqiirun aji xaajoo laa ca kanam li ma jëm ci loo xam ne ansalta wàccee nga ko ilee ci ma min xayrin ci ñam sunu borom fi ne nii de soxla naa lu ma lekk nag wax naa leen ne Muusaa ba mooy jógee fële préparé wut ndax dafa génn kuy daw léegi nag yëg na ne xiif na mu dem toog ci ron garab ga ne yàlla fi ne nii de loo ma jox ci lu ma lekk moom soxla naa lekk loolu ndax xiif naa fi mu toog ci ron garab gi fa jaa atu ñëwal ko idaahuma kenn ca ñaari jigéen ñi nga xam ne Muusaa moo leen nàndalal ba mu demee ba wax loolu seen papa daf ko ebal na ko demal nga ooxal ma waaja ki ngay wax noonu demal nga oo xale jigéen ba dellu wàññeekuwaat ñëw bi muy ñëw nag tamshi mu ngi dox xalasti yaa i ànd ak kersa ndax benn góor bu ne ca àll ba nekkul ci biir dëkk bi ndax fa ñu nàndal dafa génn dëkk bi góor googu xamuloo ko tey ngeen doo ko dajee nga war a génnee ci dëkk bi yow benn jigéen fekk ko ca àll ba war a wax ak moom te waa ji xamuloo ko tey ngeen doo ko gisee moo tax ndaw si bi muy ñëw mu ngi dox mais dafa ànd ak kersa ndax kersa ak jigéen ak góor wa qaalat mu ne ina abi naka sama papa de yeddu ko moo lay woo sama papa moo ma yónni ne naa la woo lu tax nag mu ne li yajziyaka ngir na la fay ajrama pay ak li nga xam ne saqayta nàndal nga ko la naa ñaar ñu def la bëgg a fay lii nga ñu nàndalal loolu la ko ndaw si wax li ñu dégg ci aaya bi mooy war gu ñu war a rafet njort ci yàlla tabaraka wa taala ak war gu ñu war a am yaakaar bu dëgër ci yàlla waaye dinañ dégg ci aaya bi ngëneel li nekk ci kersa rawatina jigéen ba bañ a jaxasoo ak jigéen góor ñi dinañ dégg ci aaya bi yàlla ngi leeral baax ak Muusaa ci nàndal gi mu nàndalal jigéen ñi seen jur waaye dinañ déggee ci aaya bi ngëneel li nekk ci ñaan waaw waaye booy ñaan nga ñaan li nga xam ne da nga caa am soxla falammaa jaahu ba nga xamee ne Muusaa ñëwal na Suhaybu te mooy papaay xale jigéen ñi wa qassa mu nettali ale ci moom alxasasa njàngat yi baat boobu moo tax ñu tuddee saar yu xasas waaw alxasasa mu nettalil ko rey gam rey waaja Isibtu benn diisoo ba ñuy diisoo pour rey ko mu nettalil ko wan ko ne ko loolaa ma fa tax a génn nettalil ko nàndal gi mu nàndalal xale jigéen yi seen jur gi wax ko loolu wax jaar-jaaram fi mu jaar ba yegg si bi mu ko nettali yépp nag xaala Suhayb ba ne ko laa taqaf bul ragal najawtu mucc nga minal xaw bi ci nit ñi az-zaalimiin ñi di way tooñ Firawna ak ñam àndal mucc nga ci ñoom parce que fii ma nekk du seen territoire xàtteeg Firawna yegg si wut fii waaw comme ni nga xam ne réew yi génn nga réew dem nga ci benn réew ma leen nag ñooñu seen àtte yegg si wut fii waaw fii sama territoire la kon mucc nga ci ñoom xaalat dal di wax idaahuma kenn ca xale lu jigéen yi ne nañ ku makk la magal rek la ñu woon ne ko yaa abati e yow sama papa istahjirhu maanaam jëlal waa ji mooy Muusaa jël ko bàjjo waaw maanaam jël ko mu nekk sa benn sàmm
boo xam ne danga koy fay mooy istajiru ci lañ jëlee baatu ajiir ci lañ jëlee baatu ajr maanaam embauché nit ki yaa xam par weer nga koy fay yaa xam par semaine nga koy fay muy la liggéey la ngeen waxante ngay ko fay li ngeen def noonu moo tudd istijaar nit kooku moo tudd ajiir la nga koy jox loolu moo tudd ajr aywa moo tax gis nga ci lañ jële ba tey location baatu istajara mooy waa ji nga xam ne amul kër mu gis benn kër waxanteeg borom kër gi pour dëkk fa borom kër gi maanaam di fay dëkk fa kooku mooy locataire bi kooku moo tudd mustajir yow borom kër gi yaa tudd mu ajjir benn baat bi la mais duñ bokk même type bu ñu leen di tëgg bii da nga koy tëgg istafala bii nga tëgg ko faala bi tasdidil hayni mu nekk ajjara yu ajjiru kon borom kër gi mooy mu ajjir ki luye kër gi dëkk fi kooku moo tudd mustajir mooy propriétaire bi ak locataire bi ci baat bi la ko arab di waxee kon gis nga fi ndaw si def ne istajiru jël ko di ko fay pour que mu liggéeyal la mu lay lu tax mu wax loolu moom xale bi mu ne ko ina xayra man istajarta naka ki gën ci képp koo xam ne da nga koy jël di ko liggéeyloo di ko fay ndaw si wax ñaari qualité mooy na nekk al qawiyu na nekk al aminu junj naa ko fi keroog aaye bi moo tax képp koy jël pour mu liggéeyal la dara ñaar yi na nekk ci moom al qawiyu mooy na man liggéey bi physiquement na ko jëmmam attan mais na ko xam mooy li ñu tuddee force physique ak force intellectuelle wala force mentale boo ko bëggee tënk nga ne compétence n'est-ce pas na ko man yaar yooyu bu ko dajalee bi ci topp mooy na waa ji honnête mooy al amin nekk ku honnête ba nga xam ne du la yàqal te li ngeen waxante dana ko respecté waaw moo tax dañuy faral di nettali ne américains yi ñoom boo demee ñoom ay diplôme yoo yor ak daanaka intéressé wu leen waaw ñoom li ñu soxla mooy li nga man waaw li nga man moo tax toujours dañ naan what can you do waaw what can you do lan nga mën a def nga ne mën naa nangam ñu jox la nga la defal toog seetaan la nga def ko mu normal ñu jël la même boo amul diplôme parce que lii lañ bëgg ku ko def te yow man nga loola waaye boo yoroon diplôme lu mu kowe kowe boo ko mënut duñ la jël waaw parce que liñ bëgg ku ko def mënu la ko waaw te nag importance bi loolu la waaye jox nit ki fonction bu mu mënut yàq na fi lu bari waaw dégg naa ngeen ko wax ar rajulul munasib fil makanil munasib l'homme qu'il faut à la place qu'il faut waaye kon gis nga ndaw si wax na ñaari melokaan ne papa jël ko parce que ki xawiyu la amin la ñu ne papa ji ne ko noo ko xamee yow waa ji kañ nga xamante moom bay xam na xawiyu la amin la ndaw si na ko ba mu ñuy wëggal di ñu nàndal ci laa xamee ne kii ku am doole la am na ñu ne teen ba dañ ko daan xub waaw am na ñu wax loolu waaye boo demee ci téere bu def ne rek bi muy wëgg di leen nàndalal ni muy doxee nga xam ne kii am na doole beneen bi ci topp mu ne ko foo xamee ne kii amin la mu ne ko bi ñuy ñëw man maa jiitu mu topp ci sama kaw ñu dem ba mu yàgg ngelaw li ñëw wax samay sir samay xeel feeñ mu ne ma taxawal ma taxaw mu ne ma xaaral ma jiitu ngay ma wan yoon wi yow nga des gannaaw Moussa jiitu ndaw si topp ci koom parce que Moussa xamul fi ñu jëm waaye bëggul a xool ndaw si
mu ne mu jiitu ndaw si topp ci ko naan ko jëlal ndeyjoor jëlal càmmooñ continuer bañ yegg si mu ne ci laa xamee ne góor gu wóor a ngi di papa ñu ko wax nga dëgg léegi nag papa ji war na waxtaan ak Moussa pour que ñu liggéey إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم